asalaamaaleykum mbokku internet Ndemeen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay asalaamaaleykum axlu làmb mbokk yi tey ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay précisément diwaanu Gounass fekk fi benn champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb ki nga xamante ni dafa xew ci jamono bu génnee mu neex bu waxee mu neex challenge yi mbokk yi bu ngeen ko gisee fi mu toll nii war ngeen xam ki ma bëgg a wax ndax man damaa tiit mu ngi gàcc peelam ci mbaggam di waaj mbokk yi xam nañ dafa war a def sortie incha allah le 24 novembre bii di ñëw combat royal bi ci diggante Modou Lo ak Siteu Bébé Elton war ci bëre ak kii nga xamante ni mooy Cheikh Niang mbokk yi balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy bàyyi Bébé Elton mu nuyu gars yi ñu soog a tàmbali waxtaan bi mbër maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. Babacar borom Ndemeen TV maa lay siyaar bu wér di la bëggee tey nag lii laa bëgg a ubbee borom peel bi ñëw na dina feray ay mbër mari géej jabra ci géej tegi jegi rël Bébé Elton ñëw na dina feray nday mbër géej jabra ci géej tegi jegi rël Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la Elton ñëw na Elton ñëw na borom peel bi ñëw na dina suul fii Cheikh Niang waa onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe Serigne Touba ginnaaw buñ sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant suma ñaari waajur di sant suma Serigne sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex waa di sant fii nga ma fekk ni place Mbaye Thiam macha allah xama mu nekk ndaw mu nekk fekk moo Thiam rakam macha allah fóot moom moo ci mën nga ni ma fóot moo ci mën day fóot bay fóotal président Diomaye moom moo koy fóotal bàyyi li ngay wax waaye parce que yomal xiyaamu lakk ba day fóot bay fóotal président Diomaye Faye kuy fóotal Sonko barki démb la fi Sonko jógee bàyyi li ngay wax nee na dina jàpp ci combat Mbaye Thiam la grand tege sa bëm waaw mooy fóot fii macha allah waaw day fóot bay fóotal Ousmane Sonko ak Diomaye macha allah yére yi day set wicc mu ànd ak Modou Thiam macha allah xam nga di nuyu coach di nuyu gars yëpp waaw képp ku bëgg yére yu set ñëwal ba ci palaasu Mbaye Thiam nga ñëw di sant waa Gounass ñëpp di sant waa école de Line Ndiaga Sarr aw ma seen fay waaw di sant coach Elage coach Mbiis coach Baye Fall aw ma fayu sénégalais di wax gars yëpp nañ waaj waaw man pare naa samay supporters pare na le 24 novembre la ñuy xaar incha allah ma dóor Cheikh Niang ba mu bëgg a dee ma wàqe ba mu xóot 12 mètres profondeur waaw ma woo Modou Lo le roi des arènes mu julleel ma ko ba pare ma suul déet waaye Bébé Elton taril ko fukki borom peel bi ñëw na dina feray nday mbër ma ne géej jabra kace géej cagi jagit ren lii laa xool parce que arène nationale waaw parce que il faut sarax bi mooy il faut ñu dóor fi nit ba mu dee ma wàqe ba mu xool suul ko pour combat yi mën a yegg faaw ñu suul fi nit inchallah exclusivité maa la ko jox li ngay def exclusivité maa la ko jox nga ni ma faaw ñu suul fi nit wàqe ba mu xool suul fi nit pour combat bu ñu fi suufleeti mu mën a yegg te yow Cheikh Niang nga koy njëkki inchallah le 24 novembre dinaa wulli Cheikh Niang ba muy bëgg a dee ma wàqe ba mu xool 12 mètres profondeur woo Mbaye Thiam woo Pam Manca woo grand coach ñu julleel ma ko ba pare ma suul ci stade te Modou Lo mooy jiite julli waaw xam nga yaa oustaz dafa mën a jiite julli waaw lii buy jiite julli maanaam baat bi dafa neex tem mu taril la lii bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala ddaalin amiin. waaw yow loolu dafa bari. oustaz dafa garaaw moo ma jàngal pronosé bi. waaw. dëgg la loolu am na solo dugg ci biir nice na kontaan nañ ambiance am na lépp am na mais Bébé Elton Cheikh Niang ni nga ko waxee du yombee noonu de Cheikh Niang champion la de. man damaa liggéey lu métti. instant pare naa. parce que combat bu duré 4 mois. non liggéey naa li ma liggéey ci combat mosuma ko liggéey ci làmb. liggéey naa feebar naa ci 4 fois. combat bee toll foofu barke Serigne Saliou Mbacke. parce que àdduna ñëpp Bébé Elton leen bëgg. borom peel bu ndaw bi. koo dugg këram. Sénégal ba mu daj waxuma la Géejawaay gi mu dëgg. Sénégal ba mu daj koo ci dugg seen kër. su ma sa papa bëggul sa yaay bëgg na ma. wala say doom. te boo chargé sa téléphone ba mu fees.
boo taalee connexion bi sa doom ju ndaw ram ba ci yow ni la papa jàppal ma Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la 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 Elton ñëw na Elton ñëw na borom peel bi ñëw na la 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 boo defee ndànk tuuti mu ni la borom peel bi ñëw na dina veray nday mbër gari géej jab raja kati géej peel baa ngi nii Cheikh Niang dinaa la suul ci peel bi géej jab raja kati géej tagi rek pam man ca mooy te peel bi dinaa la suul ci peel bi géej jab raja kati géej tagi rek waaw mais Cheikh Niang am na problème bu toll ni màggal Touba peel yi ñaata peel ay dem stade ba ma xool man nag li ma jot a defal naa 36 peel 36 peel pour lan loolu yëpp peel yooyu 30 peel yi Modou Lo laa koy jox waaw le roi des arènes mais 6 peel yi man maa koy téye mais loolu muy doyee 30 yi keroog bi ma demee di ko yóbbul 30 peel yi pour lan maa dem fekk ko mu defar 4 peel muy 34 waaw léegi lu mu koy doyee ma ne ko looy doyee le roi des arènes looy doyee peel yi waaw mu ne ma yow laa bëgg a jox ñaari jël ñaari waaw incha allah boo dóoree Cheikh Niang ba mu dee nga wàq ba mu xóot ma jullee ko ba pare nga suul ma ne ko yow ki ngay bëreel boo ko dóoree ba mu gaañu ku muy bëreel non kooku soxlawul wax man sama ki ma faral laay wax waaw Modou Lo laa faral incha allah bu dóoree ki muy bëreel ba mu gaañu ba mu tëdd dans la coma ma waxee ba mu xóot suul ko man maa koy suulal sa bopp. yow moom dañ koy jullee wala duñ ko jullee. bii damay dans le coma rek lay nekk. non moom bu nekkee dans le coma Pam Mënca laay woo ak grand Mbaye Thiam lever bu mag ba ci réew mi. ñu julleel ma ko ba pare ma suul. xanaa loolu arbitre yi dina ma ko nangul. ah loolu moom dañuy laaj Babacar président arbitre yi. waaw non loolu dina ma ko nangul loolu du jafe. wala ma woo coach rek. coach bi ci réew mi. waaw nekk lii si Limaamu Laay xam nga yor bu rafet. macha allah waaw loolu am na solo mbokk yi yaa gis bébé Elton toujours égal à lui-même heure bu defee émission bu génnee Sénégal xam ne waa ji génn na neexul ba neexul ni mu ko waxee dafa nekk ci xol yi. loolu yàlla moo koy def exclusivité bu bees. lan la am exclusivité bu bees. nga ni ma exclusivité. waaw peel bi. waaw dama ne woon du ma ko génne. mais macha allah yow rek yaa tax ma génne ko. waaw. parce que peel baay soo ko génn. def naa fi ay émission yu bari. peel bi génnul yow yaa tax ma génn ko dama ne woon bu may dem stade laa koy génn waaw peel bi nag damaa dem ba Malifara góor jugee nga ni Malifara góor gu bant lan la waaw yii lii kay kenn du ko wax man paa bi ma ko jox bi ma koy jox dafa summeeku def yaramu neen ma summeeku def yaramu neen mu jox ma ko xam nga ni paa bu naan paa Samba Dooki Fa Samba Dooki fu mu dëkk Malifara la ilaha illallah moo ma ko jox Cheikh Niang am nga problème dinaa peel bi yaa tax ma indi ko faaw ma suul la ci peel bi loolu force la te bu ma jugee ci Cheikh Niang waa Cour des Grands ñoo am problème da nga siy suul ñëpp ku mel ni kan déggoo li ma la kenn du ci mucc ñoom ñëpp mel ni Modou Lo rek laa dul bëril ak waa école de Line Ndiaga Sarr waaw mais ñi si des ñëpp laay bëreel. non waa Géejawaay doo bëre ak ñoom. lamb maa ci ëpp adversaire. dëgg la déggoo li ma la wax. Cour des Grands képp ku nekk Cour des Grands peel bi du la mooy dina la suul ci kattanu yàlla. la ilaha looloo gën a dee. loolu am na solo. waaw boo ñaan wural dal dasal gin aw la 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 Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la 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 mais lii dafa bari mbokk yi Elton lii da lay yëngal Pam Mënca kenn moom sama grand la sama xarit la moo ma yar fii mu nekk grand bu ñàkki ñaan waaw tey équipe bi Lamine Sarr moom moo ko yor di suñu équipe waaw ñu koy ñaanal Lamine Sarr tey yàlla na dóor ci kattanu yàlla waaw incha allah man dama nekk ci combat mais sinon man maa leen di yóbbu mais incha allah final bi moom maa leen di yóbbu te incha allah Lamine Sarr dinañu indil fii coupe bi di sant ku ci mel ni Pam Mënca Mbaye Thiam xama waaw ñoom coach xama gars yi xama am na ñoo xam ne si bugguñu mo waaw am na coach bu mag non am na arbitre bu mag nag bu dëkk suñ koñ mais buggul moo wax turam waaw buggul moo wax turam waaw Malick Ngom Malick Ngom maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm mais am na arbitre bu mag bu dëkk suñu koñ
waaw moom laa ñaan yàlla nag mu arbitré. du ko arbitré de. non moo koy arbitré. déedéet. booy maroon. non kooku dina arbitré sama combat. waaw loolu am na solo bébé Elton kontaan nañ ci émi affaire yi boobu ba tey ñu ngi waxtaan mu ngi neex mais ñu dem sa diggante ak waa jàmbaar. waa jàmbaar non amuma seen fay di sant Mansour Ba bu baax di sant PDG Mansour Ba di sant waa jàmbaar ñëpp di sant Père Ba sama papa Père Ba maa ngi koy sant bu baax moom laa bàyyi la sama bopp lekkul dara bàyyi waa parcelle doomam di Mansour Ba macha allah mu ñëw yore lenge yi ku mu bokkal dimbali na la di jàppale ñëpp Mansour Ba moo ma tëgg di mais bu ko neexoon yam foofu mais fépp fu mu taseeg man barke yonent bi day génne junni yu bëri jox ma promoteur yëpp danoo war a roy ci Mansour Ba ndax mi ngi jàppale nit ñi ci biir ak ci biti barke alxuraan billahi wallahi taala te combat bi maa ngi ko ci ñaanal réussite totale le 24 novembre ci kàttanu yàlla ku ne xam na ni moom borom baax la wax dëgg yàlla te incha allah réussite totale la ci am mboolem combat yi ci ne ba ci premier combat bi ba ci dernier combat bi barke Serigne Saliou Mbacké bu la waxoon parce que Mansour Ba bu yàggee bu amoon ñaari Mansour Ba ci làmb mbër dina fayeeku milliard barke Nabil Moustapha promoteur yëpp danoo war a roy ci Mansour Ba maa ngi koy sant di sant assurance di sant Papa Sow di sant Demba waaw di sant waa jàmbaar ñëpp di ñaanal Modou Lo sama idole di ko wax moom laay bëreel combat bi na ma jàppale ci béy na ma jëndal béy yëpp ku ne xam na ni béy yi dafa cher mais na ma jëndal béy yëpp xam nga ma may ko supporter parce que àdduna ñëpp man la ñuy supporter waaw di woo bokkum bu hôtel Sali maa ngi koy woo ci combat bi doomu nday Modou Lo waaw loolu am na solo wax nga sa diggante ak Mansour Ba kon bébé Elton combat bi Mansour Ba fay na la ci xaalis de non Mansour Ba jàmbaar la kenn day moom man kay su ma njëkk man li may réeju ci Mansour Ba mooy li ma ko yeex a xam laay réecu waaw barki Serigne Saliou promoteur yëpp danoo war a roy ci Mansour Ba billaa wallahi taala maire Koumba Balde maire Koumba Balde yaay Pokola maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm parce que maanaam tey jii day def affaire bu nice man dama koy suivre ci TikTok bi macha allah muy def affaire bu nice moo koy bëggee mu nekk sunu yaay waaw mais keroog damaa gis mu def interview ni maay ñaanal Cheikh Niang waaw te moom ñëpp ko bëgg moom ndey ji Cheikh la war a tëddee njaaxaanaay la war a tëddee dama ne woon su ma bëree sama combat bii ba daan ba suba si dama koy yóbbu màkk mu siyaare ji yonent bi yóbbu màkk maire Koumba Balde mais dama koy bàyyi li ngay wax waay faralu ma moo tax yeggal li yéene Cheikh Niang la faral na dem Cheikh Niang yóbbu ko màkk waaw mais moom Pikine la dëgg non garaawul man xama maire Koumba Balde ñëpp ko bëgg mais bu may bëree Cheikh Niang mu war a tëddee njaaxaanaay tëddeewul njaaxaanaay di faral Cheikh Niang xam nga dama ko bëggoon yóbbu ma xam mais dama koy bàyyi waaye mbër non dama koy bàyyi kay nga ni ma waaw di woo Xaadim Diagne bu Yacine Doucouré maa ngi koy woo ci bis bi bu baax kooku maanaam Pikine waa Pikine dañ ko war a delloo njukkal macha allah parce que ndawi Pikine yëpp lay jàppale maa ngi koy woo ci bis bi pour mu jëndal ma béy waaw ma may booy ñu dem stade waaw di woo Yacine Doucouré yaayam maa ngi koy woo ci combat bu baax mu jënd béy di woo Njaga Ñaa waaw képp koo xam ne si day jaay or ci Sénégal moom mooy sa baay Njaga Njaay bu la jaayul or visiteur El Capo waaw moo nekk sama ginnaaw dëgg la Njaga Ñaa nee na dina jënd béy yëpp képp ku la jaay or ku dul Njaga Ñaa da koo sàcc wala mu leb ko lii moom maa la ko wax PDG Njaga Ñaa maa lay ñaanal xama loo bëgg ci affaire yàlla na la ko suñ borom may gis naa ni nga ma taxawoo ni nga ma jàppale ma lay woo gën a woo ci combat pour nga jàpp di sant Ndongo Kolobaan Ousmane Ñeex borom Massa Dior ak may sa sant yàlla boutique waaw loolu am na solo mbokk yi tey lii lañ leen andiloon seen émission bi seet si woon bébé Elton dañuy bàyyi waa mu yeggali sant geeg woote yi mënta ñàkk waaw damaa bëgg nag xama Mansour Ba nga ñëw jàppale waa Ndemen TV Babacar waa Ndemen TV nga jàppale ko xama jëndal ko caméra bu mag actuellement caméra bi mu yor dafa xaw a kii mais damaa bëgg nga jëndal ko caméra bu mag waaw Mansour Ba yow laay dagaan loolu Njaga Ñaa sa waay Babacar damaa bëgg nga ñëw jàppale ko jëndal ko caméra bu mag nga jàppale ko képp kuy bëggee bébé Elton bëgg naa nga ñëw jàppale Babacar borom Ndemen TV
waaw di sant waa Gunaas ñëpp aw ma seen fay waaw di sant sama booy élèves yi waaw yaa may dégg di sant waa Gunaas di sant président Sidibé waaw di sant Pam Manca ak Kotsu waaw di sant suñu waa kër bu baax waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jox rendez-vous waaw ñëpp le 24 novembre di leen wax midi maa ngi estat midi barki yomal xiyam midi maa ngi estat toog xaar foofu Cheikh Niang ba man su ma sañoon sax ñu jox ñu premier combat ma def lu kenn deful ci làmb ji daan ba pare sangu ba set sol lu feere lu wow koom lu xeere ñëw indi estat tous ba pare toog ci loge bi di seetaan xam nga loolu benn mbër defagu ko loolu laa bëgg a def ci làmb ji waaw di ci woo ñëpp képp ku yor sa kurus di ñaanal bébé Elton maa lay ñaan pour nga jàpp ci combat bu baax képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah maa lay woo ci bis bi sama mbokku njaago yi képp ku naan alalululu yaa maa lay woo ci bis bi pour nga jàpp ci combat sant suñu waa kër ñëpp waaw di sant sama booy élèves yi waaw am na solo mbokku internautes yi Ndemen TV dégg ngeen waa ji seet si nañ ko toujours égal à lui-même bu waxee mu neex bu feccee mu neex bu bëree mu neex di leen jox dig dajee le 24 novembre incha allah fii si arène nationale diggante bébé Elton ak Cheikh Niang grand combat bi war a dox si diggante Siteu ak Modou Lo jàmbaar production ñoo woote foofu mbokk yi na ñëpp ñëw borom peel bi lañ leen andiloon tey jaa ngeen jëf. ok merci. man damay dégg ci consommation bi ñu naan bébé Elton ay 13000 spaghetti pomme de terre baxal frite ak yooyu mais man gaw ma yow fàttali ma yow sa consommation. non li may consommer loolu c'est abordable dafa mool. waaw parce que man ku ne xam na ni sama taille 4m50 la sama loxo bi 3m95 ma judd 2012 namp 9 ans sama longueur biir bi xóot 9 mètres ci suuf. profondeur bi. waaw largeur biir bi yaatuwaay bi 4m40 may lekk spaghetti 18900 pomme de terre baxal 11400. pomme de terre frite 11400 19 omelettes 14 nenu baxal mayonnaise 3500 du ma ci may nit yenn saay ma waaxu ba ci may ga bi mbay caam ak pam mën ca topp ma mais du ma leen may nga ni ma barki yomal xiyaama la ko mais da ngay am ay butéelu këccëb booy dem waaw ñaari butéelu këccëb fii laa koy dugal ci poos bi non man li ngay consommé noonu man mënu ma ko gëm. la moo tax mënoo ko gëm. non mënu ma gëm loolu. loolu bébé Elton loolu mënoo ko lekk. la moo tax mënoo ko gëm. non man loolu kenn laa nangu. mu wax ma ko seedeel ma ko ne ma dëgg la muy mënca. boo toogee tuuti lee mu fekk la fi. mënca boo toogee tuuti lee mu fekk la fi parce que tey sunu équipe bi mooy G. waaw Lamine Sarr. ci yooyu la nekk mais xam naa lee mu fekk la. bëgg tuuram la mu ngi nii mënca. waaw mais oh. waaw mais ma parce que bii comme moom la ñuy suulee gars yi. waaye Pape Mandia waaye yaa xeere. wala gis nga jëwriñ. yaa peel bii nii dañ koy fom ba mu naaj. ndeysaan. jox ko suñu ndaanaan bi. c'est abordable. mais nag waa réew mi dama bëgg ñu dimbali ma ci benn affaire. si lan. déglu ma bu baax nag moo wax. kaay nii. kaay nii mënca kaay nii yow fa nga am loo ma leeral. maanaam Bébé Elton dañoo dëkk ak moom. waaw. c'est Pape Mandia. mais sonn nañ ci moom lool jëwriñ. maanaam waa ji. waaw. ci nu kër gi sax lekk na ko. waaw xam nga ne añam sax dama koy lekk pour des fois parce que damay dugg bala may añ suñu kër damay añ 17 añ que ñoom Samba laay dugg njëkk a dugg añ foofu dem seen kër deuxième dem kër Joolaay dem kër Lawbe. waaw c'est parce que sama biir moo xóot 9 mètres ci suuf laa jël Pape Mandia. maanaam bool yi sax da koy lekk. bool yi ci boppam xottu bool yi. billaahi wallaahi taala. la ilaha illa pour wan na leen mbër yi maanaam mbër yi nañ ko sóoraale. waaw xam nga kii dafa am dayoo yu mbër. waaw toll ni mbër yi. waaw waxuma mbër yu ndaw ndawaan yi de. dëgg la ponkal yi. léegi nañ ko bàyyi xel. waaw sonn nañ ci moom lool kuñ ci mën a dimbali nag ñu jël. léegi nag. waaw roi des arènes aussi foo mu wax ak moom. waaw parce que Bébé Elton. muy maanaam Bébé Elton. waaw li tax ma ne roi des arènes nañ ci jàppale. Bébé Elton bu jullee sax. waaw buy naan asalaamaaleykum. waaw maanaam Modou Lo lay wax. roi des arènes. waaw Modou Lo roi des arènes. waaw. sama maam daf ko koo tere ba sonn mais neen du ko bàyyi. la ilaha illallah nga ni ma gis nga ko. ak a dégg la ilaha illallah dafa dégg. yaa ngi comprendre li ma la maanaam maire bi. da ko koo tere ba sonn nag. saay bu jullee ba pare. waaw
buy waxee bu waree wax salaamaaleykum salaamaaleykum roi des arènes laay wax. day wax roi des arènes Modou Lo roi des arènes Modou Lo. dani ma loolu nag war nañ cee wax nag de. non dañ ci war a wax de ma ne nañ ñu dimbali de. loolu dañ ci war a wax de loolu dañ ci war a wax loolu du yoon yow laa dévier directement parce que combat bi yow laa koy bëreel damaa bëgg nga jëndal ma bee yëpp Pape Mandiam mi ngi nii mooy président supporters yi waaw boo yëpp ci moom la ñuy ñëw damaa bëgg nga jëndal ma bee yëpp ma jox ko Pape Mandiam mu may ko booy ñu ñëw stade ñu toroxal saytaan jeex na stade combat bii nag li ma ko waxoon rek laa koy waxaat. waaw na ko daan foofu laa jeexalee. waaw bële parce que passé bee passé daf maa digg ni ma buñ la daanee dégg nga ko. mooy sama xarit ci kaw ngunul xarle foofu ngay fanaan nee naa ko dootoo lekk ci kër gi. ma dem dóor 2 mex ba mu wan na protestant bi dégg nga ko.